bu ñu delloo ci bisu 7 mars bi nga xam ne mooy defe naa ni moom moo war a nekk dëggantaan bis bi nga xam ne ci leen war a yëkkatee màggaayu jigéen fii ci Afrique wala mën a wax ni fii ci Sénégal te bis boo xam ne mu xewee fii ci Sénégal xew fële ca Ndeer di Waalo ni ngeen ko xamee waaye li ñu seetlu mooy gisuñu benn autorité moo xam autorité étatique la wala kilifa boo xam ne wax na ko wala bis bi farataal na ko wala def na ko loo xam ne yittim la te dañoo nekk ci régime boo xam ne dañuy wax ne régime panafricain la yàgg di ko dégg wala régime souverain wala ay gars yi ay souverainiste lañ waaye ay souverainiste yoo xam ne daanaka ñu dem ba tombé ci weer mars ñu jàppoon ne bis bi dina doon loo xam ne dañ ko officialisé ñoom seen bopp ñu tàmbalee si ñoom waaye benn titre sax boo xam ne ñoom autorité étatique sax def nañ ko gisuñu ko du ci premier ministre du ci njiitu réew mi waaw bokk ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen nemmeeku te di leen sargal bërki dem moo nekkoon bisu 8 mars di journée internationale des femmes waaye bërkaati dem balaa bis boobu moo nekkoon bisu 7 mars di bis bi nga xam ne moo tombé ak bisu talaata Ndeer wala wax nañ ne am nañu wax ne moo tombé bisu talaata Ndeer comme day mel ni li Baye Sidi Fall Pape Sidi Fall bu DSTV doon wax bërki démb ci ne ku jéggaane ay solution ngir sa problème ngir sa société da ngay jéggaane wàllu ay problème ci société jàmbur maanaam ku dem jéggaane ay solution ngir régler dara sa société da ngay dem di jéggaane wàllu ay problème u jàmbur ngir àndawaale sa société loolu day mel ni ñi nga xam ne ñoo doon sargal bisu 8 mars bii passé nga xam ne fépp ci Afrique fépp ci Sénégal yu bëri bëri ñu ngi doon màggal bis boobu noonu di journée internationale des femmes waaye wax nañu ne bis boobu noonu nekkul ngir sargal wala ngir màggal wala ngir feete daal du bisu feet waaye bis boo xam ne ngir fàttaliwaat les droits des femmes ngir buñ koy gën a jëmmal ngir jafe-jafe yi nga xam ne ak yenn yi nga xam ne jigéen dañ koo am te ñu koy yenn saa ñu koy sàggane ngir ñuy fàttali àq yooyu noonu waaye du bis boo xam ne bisu feet la otestu yaa ma gën a xam ñu demee noonu waaye dañoo seetlu ne bu ñu delloo ci bisu 7 mars bi nga xam ne mooy defe naa ni moom moo war a nekk dëggantaan bis bi nga xam ne ci leen war a yëkkatee màggaayu jigéen fii ci Afrique wala mën a wax ni fii ci Sénégal te bis boo xam ne mu xewee fii ci Sénégal xew fële ca Ndeer di Waalo ni ngeen ko xamee waaye li ñu seetlu mooy gisuñu benn autorité moo xam autorité étatique la wala kilifa boo xam ne wax na ko wala bis bi farataal na ko wala def na ko loo xam ne yittim la te dañoo nekk ci régime boo xam ne dañuy wax ne régime panafricain la yàgg di ko dégg wala régime souverain wala ay gars yi ay souverainiste lañ waaye ay souverainiste yoo xam ne daanaka ñu dem ba tombé ci weer mars ñu jàppoon ne bis bi dina doon loo xam ne dañ ko officialisé ñoom seen bopp ñu tàmbalee si ñoom waaye benn titre sax boo xam ne ñoom autorité étatique sax def nañ ko gisuñu ko du ci premier ministre du ci njiitu réew mi xanaa sax ci sauver l'honneur mooy njiitu ngombalaan di président assemblée di El Malick Ndiaye bi nga xam ne def na ko moom bi mu dee sax ci bisu 7 mars boobu noonu am na xew-xew bu mu defoon fële ci assemblée dajale fa ay jigéen ñi waaye itam wax na sax bind na sax lu mu néew ci bisu 7 mars boobu noonu ngir wax ne benn fait bu marquant la bu historique bu amoon fii ci Sénégal te mu war a nekk dëggantaan bisu jigéen ñi fépp ci Afrique te loolu ñun ñoo ci war a gën a taxaw waaye bi ci 8 mars bi ci laay ñëw defe naa ne ñun bu ñu gënoon xam li waral bisu 8 mars bi defe naa ne sama moroom ndaw yi laay gën a wax wala ñi nga xam ne ñoo jigéen ñi bu doon loo xam dañ koy sax fulaal ndax mën nañ wax ne bisu 8 mars dama ne sax historiens yi trouvé nañ yàggul ne bisu 8 mars dëggantaan du woon bisu 8 mars ak njumte da cee am parce que dañuy wax ne mi ngi nekkoon en 1987 fële ca 1987 fële ca New York ay jigéenu New Yorkaises ñoo doon ñaxtu am série de manifestation policiers yu New Yorkaises yi réprimer leen andi leen bundu xatal leen dóor leen lacrymogène dal seen kaw teg leen lu métti ba loolu moo waral ñu jaaree fa jël bisu 8 mars boobu noonu def ko journée internationale des femmes waaye bis boobu wérul bis boobu wérul ndax mbir mi ngi tàmbalee ki ko tàmbalee sax dëggantaan dañuy wax ne ñu ngi tudd Clara Zetkin di ab militant féministe allemand bi nga xam ne dafa nekkoon fële ca Russie ay jamono 1910 la tombeel fële ca Petrograd mu amoon nga xam ne dafa tombeel ak régime kii bi di jamonoy Russie bi nga xam ne moo fa nekkoon ci jamono yooyu ak jafe-jafe ci wàllum koom bi mu amee woon wàllum économie amoon foofu ci Russie affaire yi tar loolu ci ñoom ba jigéen ñi jóg ngir xeex lu mel ni ko tuddee woon manifestation du pain et de la paix maanaam ngir am mburu maanaam am dund te ñoom jigéen seen bopp ñu am jàmm léegi nag ñoom ca jamono yooyu en 1910 wala mën nañu wax ne 23 février ci calendrier julien te ci jamono jooju la amoon sax du woon sax le 8 mars waaye le 23 février la woon ci calendrier julien ci la série de manifestation yi amoon foofu noonu léegi nag ci la Clara Zetkin ji militant allemand boobu wax ne comme nu mu jaaree foofu gannaaw amagul woon bés bi nga xam ne mën nañ ko jagleel journée internationale de la femme ñu ne kon ñu jël bés boobu noonu ñu jagleel ko journée internationale de la femme muy 23 février boobu noonu ci calendrier julien waaye nag mu nekkoon bis boo xam ne 23 février doon ci calendrier julien foofu ca Petrograd ba ak jafe-jafe conséquences yi ci am yëpp njeexital yu ci am yëpp léegi nag xam nga boobu ca Russie la woon waaye mbir mi xaw na law ba américains yi ñoom tamit amuñu seen bisu bopp
ñu ne kon 23 février boobu noonu gannaaw moom mooy tombé 8 mars ci calendrier grégorien mi calendrier bi nga xam ne moom moo gën a siiw mu doon xam léegi calendrier nasaraan si léegi nañu jël 23 février bi nga xam ne calendrier romain la maanaam juillet ñu andi ko ci 8 mars léegi loolu nag moo andi 8 mars bi léegi nag manifestation bi nga xam ne dañ ne moo am New York historien yi waaw ci seen i gëstu gisu na fi lenn luy firndeel ne manifestation amoon na ci 8 mars boobu noonu foofu ca New York ci 8 mars boobu noonu ci dans les années 80 ci dans les années 1910 période boobu noonu amul dara luy firndeel manifestation amoon na fa te boo jëlee 8 mars ci at boobu noonu dimanche lay tombeel te dimanche kenn wax ne ñoom daan doon manifester wala di manifester 10 heures parce que manifester 10 heures de temps la woon ngir manifester ndax ñoom dañoo nekkoon ay jigéen ñi nga xam ne ay ñawkat la ñu woon ay textile la woon doon manifester te dimanche kenn wax ne manifestation mën na ci am parce que manifestation moom jour ouvrable lay am du am benn jour boo xam ne jour férié la boo jëlee 8 mars bi day tombeek dimanche bi kon manifestation ñu am ci te amul dara loo xam ne firndeel na ni ci wàllu mboor manifestation amoon na ci 8 mars boobu noonu kon nga xam ne mu ngi nekkoon ci waa Russie ci soviet yi mu leen wax ne ci communiste yi léegi américains yi comme dañoo bëgg seen fi bopp ak influence bi ñu am ci àdduna bi ñu ne kon nañ ko jëlee ci Russie ñu àndi ko ñun suñu bisu bopp léegi nag loolu moo gën a law nii ba bërki démb yow mi di jigéen wala yow mi di ndaw ngay sargal wala ngay màggal ngay def journée 8 mars boobu tax yàlla xam ne xool na la ci fekk nga xam ne bis boo xam ne ñoom ñi ko sos sax dañoo am ak divergence ci seen diggante ndax jóge na fi Russie yi dem Amérique siiwal ko ku ci nekk def ka daal sa yëf bopp te fekk du yëf sax dans lu nekkul sax ci paradigme africain ndax àdduna bi gis nga ku ci nekk angle bi nga taxawee wet bi nga taxawee ngay gisee àdduna ndax ñoom boo gisee dama jox niral rek ci culture arabe bi ndax culture arabe bi ñoom dañuy gisee ne maanaam góor moo sut jigéen ñoom noonu la ñuy doxee paradigme arabe paradigme patriarcal la maanaam jigéen góor moo sut jigéen am na ci place yoo xam ne góor mën na fa nekk góor moo fa nekk te jigéen mën na fa nekk ba ci boo demee ci sëy yëpp ñoom seen ñoom noonu leen ko gisee waaye am na ci poste yoo xam ne maanaam góor moo ko war a yor jigéen mënu ko yor ba jigéen sax mënul jiite góor loolu ci paradigme arabe la boo jëmee ci paradigme occidental ñoom dañuy am dualité diggante góor ak jigéen maanaam góor ak jigéen dañuy diirante mbagg ba loolu moom lañu jéggaani li Parsifal doon wax rek dañoo jéggaani boobu ci paradigme occidental boobu noonu maanaam ni tubaab bi di gisee góor ak jigéen ni nasaraan di gisee góor ak jigéen ñoom dañuy ànd ne dañoo war a diirante mbagg ba loolu nag moo jógee ca nasaraan yi ñëw fii ci suñu réew yi ba diggante féministes yi ak ñi nga xam ne ay ñu koy wax sax ay conservatrices lañ di andi dualité boobu diirante mbagg boobu diggante góor ak jigéen waaye mu am beneen paradigme ndax lim naa fi bu arabe lim fi bu occidental waaye paradigme africain moom góor suñu jigéen suñu góor dualité diggante góor amul ak jigéen amul foofu dafa am société matriarcale la maanaam góor ak jigéen dañuy mortalante poste bi nga xam ne jigéen góor mën na fa nekk poste boobu jigéen mën na fa nekk ndax fii nii ci Afrique bépp poste boo xam ne góor nekk na fa jigéen mën na fa nekk moo xam jiite la moo xam doon buur la jigéen nekk na fi moo xam doon chef de guerre sax ndax Fatim Yaman Khoury yaay bi nga xam ne daanaka moo jiite woon chef de guerre bu fee bu ndeer bi tafaatee ndeer bi moom ñu jiite woon tàkk-tàkk bi moom jigéen la woon te pourtant moom moo nekkoon chef de guerre bi te jigéen ñooñu nga xam ñoo nekkoon tafaatee ndeer ñoom ñoo doon mën a guerre yi fi am bët bi leen di gars yi nootalkat yi doon songu ñoom jigéen ñoo riposté woon te ñoom ñoo gagné woon guerre boobu noonu kon yooyu amul woon ci société africaine maanaam société africaine authentique nekkul góor moo sut jigéen wala nekkul góor mooy yilif jigéen waaye góor ak jigéen dañuy motalante moo xam ci biir société bi moo xam ci biir kër gi la ci biir sëy la moo xam ci liggéey la ak ci lépp lu mu mënti doon moo tax jafe-jafe boobu am ci ñenn ñi nga xam ne dañuy wax seen bopp féministe nga xam ne dañoo jéggaani solution ngir problème boo xam ne daanaka culture arabe bi moo ko fi andi ak culture occidentale bi ñoom pour ñu andi solution dañoo dem jéggaani solution si culture occidentale bi léegi nag boo jéggaani solution ci culture occidentale bi da ngay andi beneen problème boo xam ne dafa amoon muy ñoom dañuy andi diirante mbagg diggante góor ak jigéen léegi loolu nag moo andi jafe-jafe bi ba diirante mbagg bi am jafe-jafe bii nii day mel ni jamono yële weesu rek ak communiqué bi nga xam ne waa port dañ ko defoon ngir wax ne yenn waxtu yi bu ñu demee ba yenn waxtu yi ay 15 heures 16 heures yooyu jigéen ñi da leen di bay ñu wàcc ba yenn féministes yi commencé di dal ci kaw di dal ci communiqué boobu noonu di wax ne lii dafay stigmatiser jigéen ñi maanaam day boddi jigéen ñi di wax ne ñoom dañoo war a yem seen kër yi bu ñu wàcc dañoo war a teel a wàcc ngir dem taajal seen jëkkër yi ndogu affaire ay mbir yi demee noonu waaye dañuy wax ne bu ñu delloon ci paradigme africaine authentique bi nga xam ni société matriarcale jigéen ak góor dañuy mottante ay diirante mbagg amul foofu loolu defe ne ni jafe-jafe solutionné nañ ko bu yàgg te loolu ngir ñu dellu si faaw état du Sénégal wala faaw suñu jiiti lu mën état du Sénégal waaye fépp ci Afrique ñu officialiser jour bi di 7 mars ndax loolu moo mën a solutionné jafe-jafe bi nga xam ne féministes yi andi nañ ko ak jafe-jafe bi nga xam ne culture arabe andi na ko fii ci suñu société te mu nekk lu nga xam ne méngoowul ak suñu tradition méngoowul ak suñu société authentique africaine bi muy dundee ngir saafara loolu nag faaw ñu jël bis bi nga xam ne mooy 7 mars véritable nga xam ne lu ñu ci mën a jàngee ci société lu ñu ci mën a jàngee ci valeur lu ñu ci mën a jàngee ci mbaax
ñu ci mën a jàngee itam ci lu bëree bëri ci société matriarcale loolu bu ñu officialisé woon maanaam jël bis bi nga xam ne mooy 7 mars def ko jour jigéen ñi fii ci Afrique fii ci Sénégal bàyyi bisu 8 mars bi defe naa ne lu bëri dina ko solution te loolu nag ñu ngi ciy xaar nguur gi nga xam ne ñoom dañuy wax seen bopp ay nguur souveraineté lan souveraineté ci culture lay tàmbale souveraineté ci valeur historique lay tàmbale ci loolu lay tàmbale nekk loo xam ne dañ koy wax di wax seen bopp bis bu jot panafricain nga te yenn fait marquant panafricain yi du leen ci gis duñ def sax communiqué du premier ministre njiitu réew du président de la République ñoom ñëpp dañoo adhéré ci li nga xam ne moo fi nekkoon ci waa système bi noonu lañ daan doxee comme ni ñu koy waxee di bisu 8 mars bi te bisu 7 mars bi gën koo marquant waaye gisuñu ci benn apport bi nga xam ne ñoom def nañ ko ñoom ñuy wootee seen bopp les leaders panafricains loolu nag dañu jël loo xam ne dañ koy joytuwaat dañu doon loo xam ne dañ cay gën a taxawaat ngir ñu jël bis bi nga xam ne mooy 7 mars ñu gën koo fësal bis bi nga xam ne au détriment ci bis bi nga xam ne mooy 8 mars di leen jaajëfal bu baax a baax